Sam gars yi comme d'habitude rek benn affaire rek laa leen di ñaan seetaan lañ vidéo bi guddi ndaxte pour man boo la seetaanee vidéo bi bëccëg amul benn sens ndaxte fii nii da ngeen ñëw pour tiit vidéo yi pour ngeen tiit la mais bref comme d'habitude tey moom ñetti histoire yu garaaw laa leen andil première bi histoire boo la xamante ni la mënuma ne jinne la mais histoire boo la xamante ni la xaw ma exactement lan la waaye deuxième bi ak troisième bi ay histoire jinne la comme ni ngeen ko bëggee léegi nag benn affaire laa leen di wax bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi. gars yi pour première histoire bi abonné bu ko dund nag nee na bëggul ñu wax turam léegi nag il faut ñu ut benn tur kon ko jigéen la yéen ñëpp xam ngeen ban tur laay jël Fatou ndaxte ñoom dañu am benn lien ak gars yi quoi. maa ngi am 16 ans maa ngi dëkk Kër Ndiaye Lo histoire bi mu ngi xewee bi may def 4e te ren maa ngi war a def 3e. dama la jooju noonu dama doon génn ak benn waaye boole xamante ni jigéen école bi yëpp moom lañ doon wër affaire bi nag dama ma xawoon jaaxal ndaxte waa ji nee na man la bëgg. gars yi maa leen di gis si commentaire yi ngir yàlla nànk rek xam naa li ngeen di wax da ngeen di ne non 6 ans loolu mën a génn ak góor ay peut-être yi ay 4e gars yi nànk rek calm down. bien vrai que man bu ma doon def 4e talu ma woon sax loolu xaw ma woon sax luy jigéen maa ngi woon si terrain di football mais bon jamono mooy dox comme ni mu ko waxee affaire dafa xawoon bizarre si man xale bu góor bu mel nii nan la mën a intéressé si man demoon na sax ba sama xarit yi ñu commencé di fiir ñi naan ma kii ni bëgg la dala bëgg foowee mais malgré tout foogoon naa ne daf ma bëgg ba benn samedi mu invité ma seen kër. kon que man aw moon habitude di dem seeti góor ci laa ko laajee est-ce que mën naa ànd ak sama benn xarit moom nag affaire bi gêné woon ci la ma ne waaw bi ma waxee loolu ci laa laajee sama benn xarit bu tudd Nogay mu gunge ma foofu ci la nangoo après loolu ñu dem fa waaye bu ñu àggee seen biir kër yaayam nañ fa fekk yaay ji dafa rafetoon trop macha allah waaye bu ñu gisee dañoo nuyu rek ñàngal jàll dem dugg ci biir man nag affaire bi jaaxal ma xoolante ak sama xarit waaye waxuñu dara ñu toog ci biir salle bi. ba sa yàgg rek ci lañ déggee yaay ji di wax ak sama copain bi wante comprendre ma lu ñu doon wax ndaxte dañoo doon làkk lébu ci laa xoolee sama xarit bi ma ne kii kañ la commencé di làkk sama xarit bi tamit jaaxle loolu ndaxte yàgg nañ ko xam mais mosuma wax dara lu jëm si loolu te sama xarit bi tamit daa mel ni yëgu ko ci la ñuy réewee rek ñu continuer di waxtaan man ak moom. après loolu ñu toog fa lu yàgg wante ba tey gisuñu sama copain bi ci laa ne sama xarit bi Nogay nañuy dem parce que Amadou dañoo yeb mu ànd ñu fi toogloo ñu fi ba heure am neex te génnul. noonu la ñuy jógee waaye bu ñu demee ba waaj a génn kër gi rek ci lañ gisee Amadou ak yaayam taxaw waaye lu ñu gis affaire bi jaaxal ñu lool ndaxte dañoo gis yaay Amadou di waxtaan ak nit ku ndaw trop te sew wante lu gën a bizarre mooy lu muy wax yëpp Amadou ak yaayam ñoo ngi sukk mel ni ku koy jébalu man ak sama xarit Nogay bu ñu gisee loolu jéemuñu sax comprendre loolu la ñuy génnee kër gi di daw yi metti wante nu ñu doon dawee noonu rek ci lañ déggee baatu nit ku ndaw kii mu ne yéen yàkkamtiwu ma leen dinaa leen jàpp man ak Nogay tourné wuñu sax noonu lañu continuer di daw. bi ma eggee suñu kër fekkante ne sama xarit Nogay ñibbi na ci la message yi Amadou ma ne ko yow lu ma gis lan la ci la ma tontee mu ne ñëwal gaaw il faut nga ñëwaat yow kese c'est urgent ma ne ko non ñëwuma rek ci la commencé di mer mu commencé di ma saaga mu énervé wu man c'est la première fois ma gisee noonu Amadou musuma saaga comme si benn nit laa nekk di waxal. noonu laa ko bàyyee noonu bañ a tontu message am ba si yàgg rek mu woo ma waaye bu mu ko jëlee mu changé complètement Amadou bi ma xamoon ñëwaat na ci la ma commencé di ma neexal mu ne naa ñëwaat ma ne ko non ñëwaatuma rek ci la commencé waat di énervé wu mu may saaga après bu ma commencé saaga waat rek ci laa ko bloqué ma dem tëddi jour boobu noonu ma commencé di gént yi bizarre comme si ay nit di ma daaka ji. noonu laa yeewoo xaaju guddi ma ñàkk tooy xeeb ma commencé di yuux après loolu ma tëddaan nelaw. waaye bu ma tëddaatee ma commencé di gént yu gën a bizarre ndaxte dama doon gis Amadou mu feeñu ma mu ne il faut nga ñëwaat dañoo war a jur suñu héritier même phrase boobu noonu la doon répété si gént bi il faut nga ñëwaat dañoo war a jur suñu héritier il faut nga ñëwaat dañoo war a jur doom même phrase boobu noonu. loolu laa yeewoo ma commencé di yuuxu yu fort sam papa ci la ñëwee kon ko moom imaam la loolu la ma ñaanalee ba ma calmé waat. léegi nag gars yi Fatou nee na depuis jour boobu doon la gën a tegaat bët Amadou nee na waa ji comme si dafa disparaître bu ko laajee ñu mu xamoon ñun day ne Amadou daa mel ni bàyyi na jàng kenn nañ ko gis te Amadou Fatou nee na moom xalaatul sax dem kër ñoom Amadou pour xool ci la ne Fatou nee na comme que moom daa bloqué woon numéro Amadou mu débloqué ko
waaye gisul benn photo profil comme si waaye da ko bloqué moom tamit. bref comme si Amadou dafa disparaître wante Fatou neen depuis jour boobu noonu buy tëdd guddi te leemul ñaanul deful dara Amadou da koy feeñ si géntam bi. nag gars yi première histoire bi nii la jeexee mais bon ay question rek lañ si jëlee première question bi pour man mooy Amadou boobu noonu fan la jaar anamu ndaxte nit bu jékki saa see nii c'est pas impossible mais loolu dafa jafe. mu deuxième question bi mooy paa bu ndaw boobu noonu bu ñu fekkoon si kër googu kal la ba gars yi di ko jébalu di ko sujjootat ban loolu laa comprendre tamit genre waa jooju noonu papa Amadou seen sëriñ la wala lan la te en plus lu tax ñoom Fatou buy doon ndaw mu leen di menacer te lu tax Amadou andi fa Fatou muy feeñ si géntam non en fait histoire bi ay question rek laa si jëlee quoi. léegi nag gars yi bu fekkee ne am ngeen si ay réponses bind leen ko si commentaire yi ndaxte dinaa yàgg posé ay questions yu dul jeex duñu dem si deuxième histoire bi. gars yi ñu ñëw si deuxième histoire bi di ngeen gis ni histoire bu gàtt la nii la toll. histoire bi nag abonné buñ ko raconté mu ngi tudd Aliou moom nee na Ziguinchor la dëkk. en fait yéen Ziguinchor c'est xaaral fii yor naa fi yenn histoire yooyu xamante ni raconté gu ma ko mais à chaque fois Ziguinchor. benn jour nag xaw ma kañ dinaa def benn vidéo boo la xamante ni Ziguinchor lay dem di def enquête ndaxte foofu noonu lu fay xew dafa extraordinaire. Aliou nee na démb si guddi dama nekkoon ak samay xarit pour ñu profiter balaa koor gi di commencer. sama ñaari xarit yi kenn ki mu ngi tudd Saliou keneen ki Toumani dañoo toogoon suñu buntu kër ba ay boor 2 heures du matin suñu mag dëkk yi dañoo daan tere ñuy toog si biti ba heure yooyu noonu waaye man musuma gëm affaire yooyu ci lañ fa toogee di waxtaan ba si yàgg rek am na benn picc bu weex tàll bu ñu romb wante picc bi dafa doon yuuxu yu fort affaire bi nag jaaxal ñu ci la ñu noppee di xool picc bi. après loolu picc bi ci la rombee bàyyituñ ko sa xel ñu continuer suñu waxtaan ba si yàgg rek ñu déggaat même yuuxu yi ñu siggi même picc baa ñëwaat ñun nag bu ñu gisee loolu ñu commencé di jaaxle ndaxte picc bi bii mooy 2 fois muy ñëw te heure yooyu noonu normalement ay picc waruñ fa traîner ndaxte comme ni ma leen ko waxee ay xaaju guddi la picc bi ci la taxawee ci benn garab caaxaloog ñun man ak sama xarit yi bu ñu gisee loolu tiitaan ci lañ jàppee ndaxte picc bi moo ñu fixé di ñu xool moment yooyu noonu exactement rek picc bi comme si am na lu mu wax waaye ñun ñëpp ñu jaaxle ñu commencé di xoolante ñu ne picc bi am na lu mu wax dañu ne li est-ce que du perroquet wante ñun yàgg nañ gis perroquet mënul nekk loolu ci lañ xoolee picc bi ñu commencé di ko fixé picc bi duróowul ak benn picc bu ñu xam picc bi ci la répété waatee lu ñu dégguloon noonu la ñu ne bàyyi leen di fi toog guddi bu ñu déggee loolu tiitaange ci la ñuy jàppee ñu ñetti ñëpp ci lañ commencé di yuuxu ñu daw dugg suñu biir kër yi waaye man bu ma tegee quelque part rek ci laa déggee ay xàkkataay yu fort noonu laa xamee ni picc bi la wante tourné mu benn yoon ci lañ duggee rek tëj porte bi guddi soos noonu kenn si ñun nelawul te man sama yaram bi dafa doon tàng jër bu ñu yeewoo waxuñu ko kenn kon que man dama yàgg suivre sa chaîne bi loolu tax ma ne xaar ma partager histoire bi ak yow wante franchement mosuma woon foog ni benn jour dinaa ñëw di la nettali ay histoire yu mel nii. ok gars yi histoire bi nii la jeexee mais yéen lan mooy seen jàngat affaire bu ñu gis picc boobu noonu perroquet la wala dañoo tiit wala lan man daal jàpp naa ni lu ñuy gis moom c'est réel. lu ñuy gis si guddi soos noonu du picc normal mais yéen mu ngeen jox seen xalaat ci commentaire yi. ok gars yi pour troisième ak dernière histoire bi abonné bu ñu ko raconté bu ngi tudd Ami Instagram la mu envoyé histoire bi. en parlant de ça bu fekkee ne am ngeen ay histoire Instagram ngeen may envoyé message maa ngi tudd Ami histoire bu ma di raconté ni mu ngi xewee Thiès benn guddi la woon vers 2 heures du matin dama doon connecté wu connexion minuit genre pour waxtaan ak man ak sama copine yi dama doon connecté wu ba benn moment rek ma sentir ni benn ngelaw bu sedd mu ngi ñëw si man mu jóge si fenêtre bi noonu laa jógee pour ma ne xaar ma dem tëj ko ni ma jógee noonu rek xaw ma sax lan moo ma ne ma ne garaawul si kanam dinaa ko tëj matul 2 minutes rek ma dégg kenn di dóor ci buntu bi. ci laa laajee sama bopp ma ne heure bii nii kan moo war a fëgg si buntu bi noonu laa jógee ma jubal si porte bi waaye bu ma eggee rek benn tiitaange jàpp ma mënu ma sax comprendre lan la comme si sama xel daf ma nee pour tijji buntu bi ba si yàgg rek ma taxaw tijjiwu ma rek ku doon fëgg arrêté complètement affaire bi caaxal ma lool ma taxaw ba léegi kenn fëggul mais au contraire déggatuma kenn di fëgg buntu bi ay tànku nit laa dégg ñuy daw. bi ma déggee loolu rek noonu laa waxantoo ma tëj serrure bi kon que buntu bi ñaari tëjukaay la amoon fa loolu rek ma waxantu dellu sama lal ma commencé di jéem a dalal sama xel ma naan lii du dara. gars yi Ami nee na pour mu wax dëgg rek guddi soos noonu nelawul benn yoon nee na bu mu yeewoo automatiquement xelam la la njëkk andi mu dem wax ko papam ak yaayam nee na bu mu la expliquer histoire bi papam ak yaayam ñu dalal xelam ñu ne ko yow film yi ngay seetaan rek moo bëri mais du dara film sérieusement film gars yi dal nañu xel de. nee na dégg na kuy fëgg si bunt bi en plus dégg na ay paawu nit kuy daw avec tout ça ñu ne film Sénégal moom loo munti jooy dina am kuy dalal sa xel dina am kuy fomp say rongoñ ko bref
nee na yaayam ba papam buñ ko waxee loolu xelam gën a dal noonu la génnee nee na bu mu egsi si biti rek rakam bu ndaw bi ci la ko xëccee ku tudd Ousmane noonu la ko nee li nga wax ni démb si guddi dégg naa bruit bi man nag bi ma déggee loolu ma choqué wu tiitaan yi commencé di ma jàppaat sama rakk bi ci la ma nee lii du yoon forcément am na ku nekkoon ci biir kër gi. léegi nag Ami nee na guddi soos noonu comme d'habitude mu commencé waat di connecté wu ba ay 2 heures du matin même bruit bi ñëwaat am na kuy fëgg Ami nee na bu mu déggee loolu tiitaan ngi ci la ko jàppee wante nee na moment boobu noonu lu ko gën a tiital mooy buntu bi kese moo tëju fenêtre bi dafa tijjeeku. Ami nee na moment yooyu noonu la yëkkatee boppam xool si fenêtre bi ci la gisee benn takkandeer bu koy xool nee na bu mu gisee loolu rek mënatul bouger cëram yëpp a bañ dafa foogoon ni jour boobu noonu lay dee affaire bi moo ngi koy xool comme si takkandeer la wante bët yi ñuy xonk. nee na moment boobu noonu yëpp mënuloon bouger mu ngi xool affaire bi rek ba seeyaa affaire bi comme si mu ngi seey par nànk-nànk. nee na moment bu affaire bi seeyee rek comme si dañ ko piqûre benn piqûre nelaw ci la nelawee si saa si. Ami neen bu mu yeewaatee fekkante ne ay bëccëg moo jot jant bi moo ngi taxaw nee na noonu la jugee si lal bi mu daw jubal directement dem wax ko papam yaayam waaye gars yi jàppee wuñ ko ba tey au sérieux. nee na noonu la génnee mu dem wax ak rakam bu ne déggoon na même affaire bi wante bii baa nee na déggul dara. Ami neen mu jaaxle lool. Ami nag nee na 3e jour bi mu tëj punt bi porte bi lépp la tëj mu nekk si lëndam bi. moment yooyu noonu tiitaange mu ngi ko jàpp tellement mënuloon saa nelaw mu ne ay côté 3 heures du matin ci la jotee benn appel rakam bi bu mu ko jëlee rakk ji ci la ko nee bul tontu te bul tijji bunt bi. Ami mu jaaxle lool te heure yi comprendre rakk ji lan la bëgg a wax neen noonu la toogee ba si yàgg rek neen ci la déggee baatu yaayam di ko woo ci ginnaaw bunt bi. Ami neen mu jaaxle lool ndaxte yaayam lu muy def fii nii 3 heures du matin heure bii nii la la fi war def. Ami neen mu bañ a tijji wante nee na baatu yaayam bi mu ngi continuer di woo turam Ami neen nangu ko saa tontu. moment yooyu noonu exactement rek ci la gisee ni loke bi di commencé di yëngatu di ko yëngal moom nee na ci la commencé di tari alxuraan bu ko ne di tari rek mu jotaat beneen appel mu xool mu gis ni rakam bi la bu mu ko jëlee. mais rakk ji ci la insisté Ami bul tijji de bul tijji nee na moment yooyu noonu rek appel bi coupé waat nee na moom mu continué di tari alxuraanam rek. wante Ami nee na bizarrement bruit boobu noonu moom rek mu góor bi rek ñoo ko yëg te pourtant seen néeg yi sorante wuñu lu tax papa ma yaayam yëguñu ko. Ami nee na ci la commencé di xalaat. nee na est-ce que du papa ma yaayam ñoo nekk di ko tiital ndaxte dégg na baatu yaayam est-ce que du moom waaye xelam ne ko bul tijji xaaral rek neen ba si yàgg rek bruit bi dañ carrément déggatul dara. mu neen guddi soos noonu nelawul benn yoon ba ci lendemain bi neen bu mu yeewoo rek ci la jubale si yaayam mu ne ko démb yow loo ma doon woowee yaay ci la ko xoolee comme si xamul sax lu muy wax nee na yow yaa ngi commencé dof de démb ban heure laa la woo. Ami ci la ko expliqué lépp. Ami neen moment yooyu noonu rek rakk ji ci la duggee mu confirmer lu mu wax yëpp yaay ji ci la ko commencé gëm ci la ne kon li ngay wax nii yëpp dëgg la. Ami ci la ko ne waaw dëgg la kay moom la nee na yaay ji xaar ba papa ji ñëwaat mu expliqué ko même affaire waaye papa ji comme si gëmu ko. Ami ci la ne tey moom du ma fanaan su ma nekk. nee na papaam noonu la ko ne boo fanaanu sa nekk fooy fanaan. Ami ci la insisté mu ne man moom du ma tëdd man kese. papa ji ci la ko ne bu fekkee li ngay wax ni toll na la foofu mun nga ñëw yow sarak ngeen tëdd ci biir néeg bi. Ami nee na guddi soos noonu ci néegu papa mi yaayam la tëdd nee na ba ay 3 heures du matin comme d'habitude ñu commencé dégg ay bruit bii baa papa ji moo njëkk a yeewu waaye Ami nee na lan moo ko gën a jaaxal papa ji jóg na wante baatam nañu dégg si biti papa ji noonu la génnee tijji bunt bi gisuñu kenn. am nañ ne après loolu papa ji ci la décidé jël leen ñoom ñëpp yóbbu leen seen dëkk moom nag nee na dëkk baa ngi tudd Egilaay man na xaw ma fii foofu noonu. en tout cas neen bu ñu fa eggee paa bi dafa jege woon ak culture am maanaam ak affaire xambu et tout ça. ci lañ demee si benn paa noonu la leen expliqué que bu ñu ñëwuloon entre Ami ak rakam bu góor bi kenn si ñoom da seen naram faatu. Ami nag ne paa bi ci la leen def loowee benn rituel mu jox leen benn leket boo lay xamante ni am na affaire yoo la xamante ni Ami nee na xamul lal la. ci lañ desee si dëkk bi ñuy sangu di naan di def lépp après loolu ci lañ ñëwaatee Thiès seen kër moom la leen depuis bu mu jógee seen dëkk mu ñëwaat. gisatuñ affaire bi déggatuñ dara ci kër gi affaire bu doon fëgg comme si dafa disparaître. Ami nee na moo ngi nelaw normalement heure yi dara dalatu ko. léegi nag gars yi ñëw ci fin bi histoire bi nag nekk na histoire bi intéressant lool mais l'essentiel mooy Ami tàggalikoon na affaire bi dara dal ko. léegi nag gars yi ñu ngi ci fin vidéo bi j'espère que ñetti histoire yi neex na leen wax leen ci commentaire yi bu leen daakale 1 bi 2 bi wala 3 bi bu leen hésité aimer abonné wu ngeen commenté na jàmm yaa ngi ci yéen.